mbokk yi yéen a ngi ànd ak comité d'organisation Grand Magal de Touba ci njiital Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadr xam ngeen ne entretien bi ñuy def ci commission yi moo tax ñu doxantu fii ci kër Serigne Modou Mbacké Abdou Wadoud mi nga xam ne moo jiite accueil hébergement de la presse muy liggéey bu am solo ci màggal gi jaaru na nag ñu teew fii dékk suñu micro mu wax ñu fi liggéey bi toll ak li nga xam ne moo des suñu diggante ak màggal dans d'une semaine ban wàccaay lañ ci fas yéene amal ak dal yi nga xam ne it naka jekk moo ëpp solo ci liggéey bi loolu lépp mu andi ñu ci ay leeral bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Chouaïb bi ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk mi nga àndal Cheikh Tidiane di rafetlu lool nag seen ñëw fii tey te ñëw fi ci turu comité d'organisation Grand Magal de Touba mu jóge ci secrétaire général bi sëñ Abou Mbacké Xasida ñuy jiital nag ci wax ji di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yokk fanam te wéral ko te sàmm ko te aar ko ba mu eggale mboolem lu mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim ci lislaam bi di ñaanal itam Serigne Bass mu Cheikh Abdoul Khadr mi nga xam ne moom la teg ci wetam di ko doxloo yu bari lool te màggal gi bokk ca di màggal gi bokk ca ci tool bi ko sëriñ bi sas màggal gi di ci aw dooñ di dooñ nag wu rëy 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 moo tax sëriñ Bass defoon ko créer comité d'organisation Grand Magal Touba ci ndigalu suñu kilifa Cheikh Mamadou Amine Bara Mbacké xalifa général des Mourides ca jamono boobu yàlla na yàlla yokk ay leeram mu santoon ko ne ko dama bëggoon nga taxawal mbooloo moo xam ne ñoo may saytul màggal gi wuutu ca murid yi ci des yépp Sëriñ Bass taxawal mbooloo moomee nag mbooloo mu limu la ci commission bu ne ma nga ci commission bu màggal gi laaj rek mi ngi ci waaye nag tey jii fii ngeen ñëw ci man mii ngeen ñëw maa ngi bokk ci commission communication et culture bi nga xam ne Cheikh Abdou Mbacké mu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mooy ki ko jiite ñu yàgg ko ànd ak moom yaakaar naa ren la ci fukki at ak juróom benn moom itam ñu di ko nuyu di ko sant bu baax ci taxawaayam ak pastéefam ak xereñam ci liggéey bi ci noonu itam nag la ñuy nuyoo di sant nag bu baax ki nga xam ne mooy coordonné lépp muy sëñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne mboolem liggéey yi commission yi di liggéey buñ ci noppee moom lañ koy jébbalaat moom mooy saytuwaat yëpp moom it wax dëgg yàlla mu see def liggéey bu rëy ba tax saa buñ teewee sax Serigne Bass di ko seedeel wax ne ñaare lii tax duñ ko faral di gis moom ci jëmmam Serigne Ousmane daf ko caa doy sëkk te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom liggéey bi xam nañ ne loolu Serigne Bass wax ñu ne mën nañ ko seede ngeen ñëw nag tey wax ne da ngeen a bëggoon ñu waxtaan ci fii ñu toll ci liggéey bi ndax tey ñu ngi ci fukki fan ak ñett ci weeru safar ma di leen wax ne rek xanaa duñ def lu santaat suñ borom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat ko ren ba noppi tal ko mu may ñu itam kàttan ñu man cee jéem kemtulaayu ni ko sëriñ bi bëggee ñun nag suñ liggéey
mi ngi tàmbalee ci accueil hébergement restauration journaliste yëpp ñu sedduñu ci lim buy tolloog juróomi téeméer yooyee bu Tabaski jàllee rek bokk yi ma bokkal liggéey bi danañu bàyyi seeni kër bàyyi seeni liggéey ñëw Touba tàmbali di wër kër yi sëñ Cheikh Faye sëñ Ahmadou Niang sëñ Fallou Guèye ñoom ñooñu ñooy ñëw ginnaaw Tabaski rek di wër ndax ku ne xam na ne kër yi ci Touba yombut te kër yi ñuy soxla gën a jafeeti li tax mu gën a jafeeti mooy dañuy soxla kër goo xam ne lum néew dana mën a def téeméeri nit jëm kaw te it day fekk mu doon kër goo xam ne du sori noonu ndax suñu bokk journaliste yëpp ku ci jokkoo ak yow dafa lay wax ne la man bu ma sañoon damay am fu jege loolu nag ku ne xam na ne fu jege jumaa ji wax dëgg yàlla mënut a yomb waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina ci mbaaxug yàlla tax na ba waxtu wu nekk kër yi ñu am ak lum niru lu jafe itam yàlla danañu sutural ba du ñu am barab bu génn corniche bi kon mën nañu wax ne soriwul barab bu ñu am bu nekk itam danañ ci jokkoo ak comité bi waxoon naa ne comité bi lépp lu xam ne màggal gi laaj na ko wutal nañ ko ab commission ñun gan ñi dalal bu njëkk ba bu ñu amee kër gi ba noppi kër gi dafay laaj courant dafay laaj wàllu ndox dafay laaj it lu jëm ci Sonatel ndax ay journalistes foo leen di dalal te bëgg seenu dal gën a tawfeexe ñu gën a noppalu ci nga xam ne fiñ dal lépp luñ soxla dañ ko fay def loola ñu ngi ciy jokkoo ak Sonatel ci biir comité d'organisation Grand Magal Touba di jokkoo itam ak waa Sénélec ci biir comité bi am na fi commission boo xam ne moo yor loolu ko sëñ Mourtala Bousso waxtu bu nekk ñu jokkoo ci ak moom sëñ Moustapha Moussa ñoo yore loolu ak ñañ ko seqal waaye saa bu dikkee danañ jël mboolem site yi ñu am yëpp yi nga xam ne dañ fay soxla ay branchement provisoire jox leen ko ñoom itam leneen ci war lépp ci taxawaay ñu def ko ba fii ma toog di wax ñu ngi ci liggéey boobu ñu ngi def branchement provisoire yooyu ragal naa ne mën naa sotti léegi tey ci guddi gi incha allah ba dañoo wàcc mu desit wàllu ndox ndax ndox mi ku ne xam na ne dafay manqué waaye ni ma koy faral di waxe rek ndox moom fu mu dul manqué ci Sénégal amut rawatina dëkk bu toll ne Touba rawatina luy tolloog population Touba di yokkowaat ci biir màggal gi kon ku ne xam na ne ndox dana fi manqué ci biir loolu ñu xam nag moo tax comité d'organisation Grand Magal de Touba def ci ay waajtaay yu am solo ndax bépp dal bu mu am dana fexe ba yóbbu fa réservoir d'eau bu mag yóbbu fa it pompe boo xam ne moo koy alimenté ba yàlla suturaal ñu ba dinaale màggal ndox bañ a manqué foofa nañu koy defee itam ni ma ko waxee sànq sëñ Mourtala Bousso ak ñi mu ci àndal ñooy taxawee loolu nga xam ne suñ demee ba biir màggal gi am na ay citerne ndox yu ñuy jox yoo xam ne bépp site boo xam ne gis nañ ne la fa nekkoon ca ndox jege naa manqué rek cate na ñu daal di jël oto boobu mu dem rooti ñëw remplir foofu ba nga xam ne duñ manqué ndox loolu it ñu ngi ciy sant bu baax
ki nga xam ne at mu jot daañ ci ànd ak moom muy sëñ Malick Badiane ak équipe am di leen sant bu baax ñoom itam ñu ngi leen di seedeel seen liggéey bu rafet wax dëgg yàlla kon buñ jàllee ci yooyu nag war a ñëw nag ci dal bi bala ñuy dalal nit ñi bala ñuy ñëw ñi ma ko bokkal muy Ahmadou Niang suñ Cheikh Faye dana fekk ñu jot programme xam organe de presse yi nu ñu toll xam itam site internet yi nu ñu toll boole yëpp xam nombre de personnes yi nu ñuy toll suñ ko boolee xamit kër yi ñu am nu ñu toll kër gu ci nekk ñaata nit la mën a am daañ ko xam suñ ko xamee nag ci li ñuy defar ñun suñu programme nga xam ne gan ñi bu ñuy ñëw dana fekk kenn ku ne ci ñoom xam nañ directement kër gi nga war a jëm nga xam ne dañ leen di séddale njëkk ñu ñëw ñoom ci dëkk bi su ko defee ku agsi rek boo wootee téléphone fa saasa rek ñu waxtaan ak yow teg la ci yoon ba nga ñëw ci dal bi nga war a dal te boo fa ñëwee da nga fa fekk équipe boo xam ne ñoo lay teeru ñoo lay dalal ñoo fay nekk ak yow itam ba ñeenti fan yi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ak ñoom jeex ñu nekk fa ak ñoom ñeenti fan yëpp équipe ya fay nekk it seenu màggal amul fenn fu ñuy dem wala dara lu ñuy lijjanti lu dul toog ci gane sëriñ bi ci seen i yitte ba màggal gi jàll incha allah dal yëpp noonu lañ koy defee mu des wàllu waañ wi itam ku ne xam na ne toggal mbooloo mu toll ne mii may wax te daf koy ëpp juróomi téeméer nit ñi daf koy ëpp toggal leen ku ne xam na ne yombut waaye alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi sant bu baax di ci jaare di sant soxna Yacine Ndiaye ak soxna Khoudia Ndiaye mi nga xam ne ñoo jiite waañ wi fukki at ak juróom benn yëpp tam ñoom ñoo ko ànd ak bokk taalibe bi ñu ko àndal lépp ñoo xam ne dañuy jaayante bàyyi seen yëpp di ci liggéey di ci sonn di ci def sax seen alal ndax fii ma toog di wax rek am na ci ñoom soxna Yacine Ndiaye moom moo xam ne mu jiite waañ wi am na doomam ñu ngi koy ñaanal mooy sëñ Masaw Silla ñaanal ko suñ borom yokk ay xéwalam ndax jàpp na ci liggéey bi dafa fekkoon buñ jëndee suñuy dab ba noppi moom mu wax ne daf cee bëgg a barkeelu pour jàppale ko waajur mi may wax di soxna Yacine Ndiaye mu ne kon ñu ne kon nañ xool fi gën pour mu jàppale ñu fa mooy nañ wut ay booli yoo xam ne day doon booli 24 heures yi nga xam ne boo ci defee ñam dana ko mën a téye lu yàgg te du sedd moom sëñ Masaw si la moomu mu jaayante ko lamb poosam génnee 300 000 francs jox ko waajuram boobu soxna Yacine Ndiaye mu jënd ci ay bool yu am maanaa mooy mi ngi nii ma jàkkaar lool joxe ko addiyee sëñ Touba nga xam ne addiyee la joo xam ne moo ko def jébbal ko comité d'organisation Grand Magal de Touba boole yaa ngi nii nga xam ne sànq lañ ma ko andil ñoom itam seen taxawaay wax dëgg yàlla rafet na lool danañ góorgóorlu nag ba waxtu yi nga xam ne moom la ñuy soxla añ bi wala moom la ñuy soxla reer bi ak ndékki li lu ci nekk lañ ca man lépp danañ ko def ba mu sotti ca waxtu wa nga xam ne waxtu wu jaadu lay doon danañ taxaw itam ba mboolem daal bëgg-bëggu suñu bokki journaliste yi nga xam ne sëriñ bi moo ñu leen dénk ngir yàlla ak bernde gani sëriñ Touba yi te moom it mu jàpp na ci gani sëriñ Touba yi lañ bokk moo xam ay journaliste lañ wala kenn ku ñëw waaye ñii di ab lim boo xam ne dañoo tudd ay journaliste sëriñ bi ne kon gan ñooñu kat samay sët lañu te dañuy ñëw di liggéey ci màggal gi te communication itam lu am solo la ci màggal gi kon man dama bëgg dénk ko comité d'organisation màggal Touba ngir ñu saytu leen ñoom itam buñ ñëwee ci dëkk bi ñu dalal leen toppatoo leen taxawu leen
ci fànn yëpp ba buñ fi jógee ñu ànd santante loolu itam wax dëgg yàlla at yooyu ma wax yëpp ci noonu la ñuy ànd ak ñoom it buñ ñëwee lépp luñ jàpp ne dana taaral liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ngi ci kon mboolem journaliste yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm dellusiwaat nag di santaat nag ñii nga xam ne muy intique bii nga xam ne ñun ci la ñu bokk seen taxawaay ci biir comité d'organisation Grand Magal Touba taxawaay bu dëgër la taxawaay bu yaatu la taxawaay bu rafet la yéen ñaanal suñu borom ci pas-pas bi nga xam ne Amadou Gueye Ndiaye am na ko te ma seede ko ak yéen ñi mu ko àndal yëpp yàlla leen suñu borom dimbale ba yéen a jigéen ci am yëpp yàlla dimbali leen ba ngeen mën koo def ne ko seen njort ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi sant bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom dimbali ñu may ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla may ñu ci ngërëmul Cheikhul Khadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu